asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki waa Bambey yéen ñi nga xam ne saa su ne yéenay suivre suñu chaîne bi di Bambey News ñu ngi leen di nuyu di leen di jaajëfal tey nag danoo dem fee Bangoy jëli ki nga xamante ni mooy monsieur Gningue moom mi nga xamante ni day def ay lu am solo si mouvement navétane yi si zone 8 bi Ngoy su ko defee wala ñuy tàmbali émission bi monsieur Gningue dañ lay daal di bàyyi nga nuyu ak mbokki internet yi nga xamante ni ñooy suivre suñu chaîne bi di Bambey News. Merci Bamba donc salaamaaleykum mbokki internet Bambey News yëpp ñu ngi leen di nuyu ku ne ci turam ak santam di nuyu waa Bambey di nuyu aussi waa Ngoy Aliou Sylla bi may jógee yëpp donc di la jaajëfal Bamba. donc su ko defee. monsieur Gningue. question bi nga xamante ni mën nañu ko njëkkee. bi que ni tey dañuy suñu waxtaan ñu ngi koy structuré si lu jëm si 4e mandat. de la zone 8. li ñu njëkkee mooy. ana lan moo tax yow nga sóobu nekk le président bi nga xamante ni mooy jiite zone 8 bu Ngoy. waaw merci Bamba donc ñun ñu ngi commencé woon jiite la zone 8 de Ngoy depuis 2021. waaw bi ñu koy jiite nag daanaka nekkoon lu ñu sabablu lu ñu bett la woon parce que dañu toll woon ci ay situation yu doy waar au niveau de la zone 8 de Ngoy léegi am ñenn ci la famille sportive de Ngoy je peux dire la jeunesse ñoo xam ne ñoo amoon yaakaar ci ñun donc ñëw solliciter ñu pour que vraiment ñu ñëw jiite zone 8 Ngoy boobu pour mën a relever défi yooyu nga xam ne moo fa am ci biir loolu sax ñun bi ñuy dem bi ñu tàggoo ñi ñu gën a jege mooy maanaam quartier bi nga xam ne foofu lañ nekkoon fa en tant que joueur pratiquement nekkoon lu bëri ci ASC ba nekk capitaine ba di gérer wàllu secrétariat ba et tout d'accord ñu ci parce que dañ jàppoon ne soo jógee foofu nga dem au niveau de la zone yow dootoo nekk joueur mënatoo exercer benn fonction ci ASC bi te bu boobaa dina nasaxal ASC bi man aussi ma ne leen wax dëgg ca yàlla li ngeen wax c'est vrai mais Ngoy moo soxla te comme Ngoy mooy le grand groupe te ñun ñëpp ñoo ko bokk dama leen di ñaan rek ngeen bàyyi ma dem comme yaakaar xes na tàbbi ci ñun donc ci loolu la ñu sooboo ba nekk président zone 8 Ngoy 2021 ba 2025 bi 2021 jusqu'à 2025 yaay président bu Ngoy te situation de départ bi nu mu demee woon waaw situation bu doy waar parce que mën naa ko tënk ci ñetti pàcc rek bi ci njëkk ci wàllu infrastructure donc ñun bi ñuy ñëw en 2021 dañu fekkoon terrain boo xam ne dafa nekkoon en chantier ñu ko doon clôturer donc mën naa ne bu ñu xawoon yaafus un peu année boobu du ñu dérouler nawetaan bu ñu demee ci côté aussi récompense fekkoon nañu ASC yi nga xam ne dañ doon football ba yegg final doon jot récompense yu xaw a néew parce que mën naa ne ñi nga xam ne ñoo doon football senior seen récompense de doon 150 000 pour les 2 finalistes ñi nga xam ne ñoo doon football cadet seen récompense de doon 100 000 les 2 finalistes ci côté finance aussi ñu fekkoon fa benn dette parce que bi ñuy ñëw gab lañ fa fekkoon nañ fa benn dette boo xam ne bu ñu ko évaluer waroon na mot ci 48 000 ñu fekkoon ko ça veut dire que 0 franc lañ démarré avec une dette boo xam ne ñun dañu ko war a fay donc loolu moo nekkoon la situation de départ bu zone 8 Ngoy en 2021. donc avec li nga wax lépp situation bi ak critique yi ngeen fekkee stade bi ana yan appui ngeen am pour génne ko foofu noonu mu nekk réalisation yi nga xamante ni jot ñu ko def pour lépp ñangaan waaw damay njëkkee ci réalisation yi donc balaa may ñëw ci levier yi nga xam ne ci la ñu jaar pour boog mën a réaliser loolu yëpp donc ci côté réalisation yi damay njëkkee ci infrastructure bi nga xam ne moom la ñu kii woon donc fexe nañu bo bi ñu ñëwee ñu fexe terrain bi praticable sànc lañ ko fekkoon ñu fexe ñu achever liggéey bi praticable ba nga xam ne mën nañu football nañu ci année boobu biñ ca jógee aussi ci biir football bi tabax nañu clôture bi mais amoonul grille de protection donc suñu première année lan lañ def mooy dañu wut ay tube en métal léegi ñu def ko le tour du terrain ñu jënd ay cordes takk ko ci pour que bu supporters yi ñëwee ñu mën leen limiter du ñu dugg ci biir terrain bi mais avant nawetaan yi jeex ñu gis ne mu yàqu te aussi lañ ci doon xaar amoon nañu ko comme résultat
léegi en 2022 bi ñu ñëwaatee ñu changé tube métallique yooyu def ko ay poteaux yoo xam ne fer la ñu cimenté ko ñu defaat le tour ak ay corde waaw mu wéraat stade bi ak ay corde boobu aussi ñu xoolaat ne lañ ci doon xaar en terme de résultat atteindre ñu ko ci léegi 3e année bi nag mu amoon aussi ay violence yu fa amoon dinañ ci dellu siwaat ba nga xam ne dañu nekkoon sur la zone rouge commandant wax ñu ko donc ñu ne c'est anormal ñu footballaat nawetaan en 2023 églé ko te duñu suspendre la zone ci la ñu waxtaan ak ASC yi ñu nangul ñu ko léegi ñu dem nag jàkkaarloog waa mairie waxtaan ak ñoom pour ñu defal ñu grille de protection ci lañ ñu defal grille de protection boobu ci lañ réussir loolu bu ñu ñëwee ci côté récompense fexe nañu aussi boo tey ji nga xam ne ASC yi nga xam ne dañoo dem final ki nga xam ne day gagné en catégorie senior dina am 250 000 donc ki ñu gagné am 200 000 cadet aussi ki gagné dina am 150 000 ki ñu gagné am 125 000 donc loolu aussi ay jéego la ci côté récompense léegi suñu ñëwee ci côté finance wax naa la ci départ ne det lañ fa fekkoon mais fexe nañu bo tey jii bi nga xamee ne dañuy jóg ci zone 8 ngoy boobu ñu bàyyi ci kees gi une somme de 1 101 000 francs 900 donc loolu réaliser nañu ko léegi nag su ma ñëwee ci levier yi nga xam ne ci la ñu appuyé wu pour réussir réalisation yooyu mooy li ñuy wax rek parce que zone bu ñu basé woo ci texte yi dafa am foo xam ne foofu lay jëlee ressource am muy la subvention muy les amendes muy les licences muy les démissions muy les transferts yi nga xam ne joueurs yi dañu koy def affiliation réaffiliation donc foofu la zone di jëlee ak subvention ak aussi leg boo xam ne nit jox na ko quelque part donc foofu la zone di jëlee ay ressources am ñun nag fexe nañu bo ressources yooyu nga xam yëpp ne day ñëw ñu fexe ba mu dugg ci keesu zone bi donc loolu un la deuxième bi ci ëpp solo mooy ñu rationaliser les dépenses de la zone donc loolu nekk atu bu rëy boo xam ne mën naa ne suñu réussir lii loolu moo ñu ko permettre su ma nee rationalisation des dépenses da ngay gis zone bu compétition commencé donc am na travaux yu bëri yoo xam ne dañu koy def ñun ñu précédé dañ daan fay pour ñu defal leen ko lu ci mel ni dem tracer terrain bi donc lu ci mel ni ñu war a peinture camp yi et cetera waaye travaux yoo xam ne dañu ko doon def terrain donc ñun loolu dañu ko daan defal suñu bopp ba nga xam ne ñun duñ ci dépenser xaalis loolu un la mu amoon aussi ñoo xam ne vraiment dañ ñu doon jàppale ci liggéey bi ñoo xam ne sax bokkuñu zone mais peut-être ñoom Mamadou Ñing lépp lu mu nekk rek ñoom dañuy bëgg mu réussir lu ci mel ni sama gars yi ma àndal muy Bassirou Gueye ak Mamadou Ndour Malick Sarr ñoom Abdou Samane Ngom gars yu bëri bu ma limee damay juum ñoom Abdou Dione Aaw donc ñoo ñëpp dañ doon ñëw jàpp ci liggéey bi te xaaruñu ci ñaar dërëm donc tey bu ngeen liggéeyee ba pare xaaruñu sax nga jox leen dara donc bu fekkee ne yow gis nga ne vraiment li ñu am ci billetterie xaw na kii tuuti nga jox ku ne 1000 francs wala 500 boo leen joxul sax dañuy dem. donc sur ça est-ce que équipe bi nga xamante ni ñoo nekkoon ci biir zone bi doon participer ci développement waaw mais bëriwul nag du ñëpp parce que aussi loolu day am tey boo ñëwoon tey nga laaj nga ñëw nawetaan nga ne ñan ñoo bokk ci bureau bi am naa yaakaar ne ñin lay limal jàpp ne ñoom ñoo bokkoon ci bureau bi nekku doon ne ñoo bokkoon ci bureau bi parce que mën naa ne ñi gënoon doon jàpp ci liggéey bi ba ñu réussir lii nekko duñu sax ay délégué mais c'est uniquement le président Mamadou Ñing moom moo nekk seen nit te bëgg nañu lépp lu mu jàpp rek ñu gis mu réussir ci moo leen taxoon ñuy def yooyu yëpp donc loolu la. par rapport ak sa mandat bi nga xam ne déroulé nga ko est-ce que am na ay difficultés yoo xamante ni yow sentir nga ne lii nii jaaxaloon na la daal. waaw non du doon lu jaaxal sax parce que moom yow bu yàlla defee boo ngay ñëw di jiite rek bu fekkee ne da nga naan jaaxle rek mieux vaut ko nga bàyyi mais nag du ñàkk ay difficultés amoon na ay difficultés donc difficultés yi bi ci njëkk mooy donc dañu seetlu tout le temps retardu subvention parce que même ren ji may wax ak yow rek
ñun bi ñuy jot subvention football nañu nawetaan ba pare ba football suñu final doog a jot la subvention donc loolu difficulté la deuxième difficulté bi mooy violence yi nga xam ne dañu koy noter au niveau des matchs waaw loolu aussi nekkoon lu ñu metti ay difficulté mais nag ñun moom du point de vue justice wala ni ko suñu président di waxe jubal jubanti amuñu ci xarit amuñu ci dëkkandoo amuñu ci ASC amuñu ci lenn donc boo xoolee suñu bilan di nga gis benn rubrique boo xam ne dañu ko def amende ASC donc valeur bi mu ngi toll ci 312 000 loolu lan moo ko waral mooy problème yi nga xam ne daf fa doon am mais ñun ci biir problème yooyu amuñu ci négociation amuñu ci par lool. donc ba ASC bi ni xool benn ASC bu defee infraction dañ koy def amende. sanctionné sévèrement sax. mën naa laa wax ne en 2021 bi may ñëw di nekk le président yàlla def ma natoo ñu fubal 2 journées 3 journées ASC bi nga xam ne moom moo ma délégué may ñëw ci nawetaane ñu am fa benn histoire. xeex fa mais dama leen daan alamaan 40 000 francs suspendre leen le reste de la saison. après nag lu ne dégg naa ko ci bi ma ñibbee koñ ba mais man su fekkee ne ñoom dañ ma délégué ba ma ñëw ñu def ma le président de la zone nekkatuma membre ASC booba je suis le président de toutes les ASC ASC bi nga xam ne moom laa jóge dama koy yemaleeg ASC ba nga xam ne moom moo dekk na le képp ku ci wàcc yoon dama lay teg yoon qu'importe nag appréciation yaay juddu parce que nawetaan nag loolu la baaxoo moom tout le temps boo sanctionné moom di gars yi dinañu wax lu ne ci yow mais boo koy def rek def ko ak objectivité ak li ci yoon wax nga def ko et après ñoom dinañu gis ne li nga doon def noonu donc loolu la yoon may quoi moo tax nga def ko. bii nag sa liggéey bi am solo bi nga xamante ne def nga ko si zone bi. et pourquoi pas yow mënoo laaj un second mandat. un second mandat non c'est-à-dire man bi may liggéey aussi loolu yëpp bi ma koy liggéey nekkoonul ne un second mandat moo taxoon ma koy liggéey parce que pour man fépp foo jaar rek dafa am loo fa war a def. et après nga dem. say moroom ñëw def leneen parce que boo xoolee mën naa ne ñun dafa am ay objectifs yoo xam ne dañu ko viser woon ci 4 ans yi nga xam ne ci lañ nekkoon à la tête de la zone 8 de Ngoy te objectifs yooyu mën naa ne bu ñu ko atteindre à 100% aussi atteindre nañ ko à 90% parce que ñun ci suñu biir objectif bokkoon na ci les finales ñu koy jouer à temps te mën naa ne durant li ñu fi nekk yëpp saa ñu paree nawetaan octobre novembre décembre dinañ football final yi ci biir suñu objectif bokkoon na ci ñu fexe boo les ASC di jot une subvention boo xam ne bu significatif la bu leen di mën a permettre ñu am tuuti ci lu ñuy dérouler seen activités yi donc fexe nañu bo ASC yi donc ASC bu présenter 2 catégories am na année yooyu 50 000 lañ leen subventionné yoon mais ren ji 40 000 lañ leen subventionné gis na vu que nombre ASC yi dañoo yokku am na ci aussi yi am benn catégorie ñu subventionné leen à une hauteur de 20 000 francs ci biir suñu objectif yi bokkoon na ci ñu innover ci biir innovation bi moo nekk lan suñ demee boy football final au moins ñu teg la nga xam ne képp ku participer ca final booba boo toogee ba 10 ans 20 ans ci kanam yow sa doom sax bu ñëwee di nga mën a jàpp ne ko lii day ba ma fubalee final année temps ci lañ ma ko joxe woon mooy les médailles et les trophées individuels donc di profito ci loolu rek pour remercier suñu partenaires yi nga xam ne ñëpp jàppale nañ ñu parce que nag Bamba man dama nekk nit koo xam ne yàlla def ma dimbal ci côté boobu lépp lu ma nekk bu ma wootee rek dina am ñu ca woyu si jàppale ma parce que bi ñu demee ba war a football final boobu les trophées individuels ñaari anciens joueurs muy Mor Mbaye Diouf nekkoon ancien joueur ASC Yaakaar ak Mamadou Sène nekkoon ancien joueur ASC Jubo ñoom ñoo volontaire ne dinañu récompenser les meilleurs buteurs ak les meilleurs gardiens muy cadet muy senior am na ci année boobu en 2022 dama tegoon benn tournoi bu ma initié woon parce que booy aussi tout le temps dañ doon wax ne ñun benn tournoi rek la ñuy fubal muy championnat bi te ñun championnat boobu la ñuy jël tudde ko maire mu nekk en même temps coupe maire léegi nag ma initié woon benn tournoi boo xam ne amunul sax pare ba ma koy initié mais biñ demee ba ci fin bi benn groupe WhatsApp bu ñuy wax Jamongoy bi ma ko ci lancé ne leen vraiment dañu war a organiser final bi te amuñu pare gars yi ku ne ci envoyer sa contribution di profito ci loolu
di remercier bu baax a baax Djibi Diouf déggal parce que moom aussi ràññeeku woon na ca lool xaalis bu am solo la ñu joxoon donc ñooñu yëpp permettre woon ñu tournoi boobu ñu doxal ko comme il le faut donc ñooñu awma seen fay donc kon man population Ngoy yëpp laay remercier parce que mën naa ne bu nekkoonul ñoom peut-être lii nii ñu def comme bilan du sotti voilà. léegi comme que sa bi wax ne nga nekkoo fi pour jël second mandat li nga war a def da nga koy def daal di dem xooliwaat leneen léegi si biir loolu léegi comme que nekk nga si nawetaan bi doxal nga ko ba léegi xanaa doo bàyyee zone bi noonu mu dem say lan mooy nekk say nouvelle activité ay responsable yi nga xamante ni di nga ko amaat si biir zone bi non mënuma leen bàyyi parce que booy bu ma leen bëggoon bàyyi xam naa ne ñoom duñu nangu duñu ma bàyyi te actuellement mën naa ne l'actuel président de la zone 8 de Ngoy ma koy nuyu au passage di nuyu waale bureau mi yëpp muy Ndem Fall sama frère la pratiquement mën naa ne bokk naa ci ñi ko yar ñi ko teete donc mu nekk koo xam ne aussi daf ma jox cër bu mot sëkk parce que bi muy dugg ci lii daf ma woo mu wax ma ne ko amagul candidat ba tey mu ne ma man dey su fekkee ne pare nga pour accompagner ma ñeme naa ma ne ko bu soobee yàlla dinaa leen accompagner ba tax na sax boo demee ci bureau bi dama leen jëlal vice-président chargé de la formation parce que tey mënoon naa nekk laajaat beneen mandat mais bu boobaa Bamba man lan laay prouver te alors que y a d'autres potentialités yu nekk ay jeunes yoo xam ne tey bëgg nañu wone seen engagement bëgg nañu wone seen potentialité seeni compétence pourquoi pas man ma cédé bàyyi ñooñu ñu ñëw ma accompagner leen ci ba may am jot parce que tey bu ñu demee ma briguer un second mandat mën nañ dem ba benn instant peut-être samay responsabilité dootuma may ma am jot sax pour former jeunes yooyu te tant que maa ngi laaj xam naa ne ñoom duñu ñëw pour laaj te nawetaan dafa nekk loo xam ne saa yoo ko tarbiyawut rek la nga ca war a xam yëpp doo ko ca xam moo tax ma ne moment bii nga xam ne am naa temps te waroon naa mën a laajaat pourquoi pas man ma retiré wu bàyyi boo yooyu ñu laaj ma nekk seen ginnaaw accompagner leen former leen ba nga xam ne man li ma def tey comme bilan ñoom bu ñu ñëwee ñu def le double wala le triple donc loolu bokk na ci li ma motivé ba ma bañ a laaj second mandat quoi. en parlant de li nga war a wax ak booy. est-ce que am nga ay conseils yoo xamante ni vu que sa bilan nu mu demee ak ni nga déroulé. ba yegg fi nga war a yegg ba yóbbu zone fi mu war a yegg. est-ce que ki nga xamante ni mooy le nouveau président de la zone 8 bu Ngoy. am nga ay conseils yoo xamante ni nga ko jox moom ak waa bureau. bu ko defee fi nga yem. ñu yem foofu. waaw merci Bamba si am naa conseil yu ma leen di jox. parce que mooy li ma wax naa ko ci sama biir argumentation nawetaan dafa nekk loo xam ne neexul jiite parce que kuy far mënoo koo jiite te képp koo xam rek ne da nga ñëw même boo nekkee président ASC moo la mandaté léegi sëy nag ASC boobu boo bëggee jël teg ko ci kanam parce que bëgg nga mu gagné parce que bëgg nga mu jël coupe bi et tout bu boobaa yàq nga sa zone donc conseil bi may jox en premier lieu le nouveau bureau mooy ñu bañ a far amul parloo donc tey ASC ba nga jóge bu defee infraction sanctionné ko sans état d'âme amul ASC bale sama xarit moo ko jiite parce que bu fu problème amee ku ne dina la woo téléphone andi ay amitié plaider rien que pour seen ASC boobu ñu bañ ko sanctionné mais yow lépp loo ciy def rek def ko avec toute objectivité deuxième conseil bi ma leen di jox mooy nit ki boo ko jiitee da nga koy déglu parce que tubaab day wax ne tout ce que tu fais pour moi et tu le fais sans moi da nga ko def contre moi donc loolu lan laa ci bëgg a wax mooy bépp initiative boo xam ne xalaat nañu ko donc ñu woote assemblée parce que man noonu laa doon procéder donc soumettre ko assemblée bi ñoom ñu apprécier joxe seen point de vue ba nga xam ne yow tey boo ko defatee kenn dootu la ci mën a critiquer parce que décision boo xam ne AG bi moo ko jël deuxième bi conseil bi ma leen di jox faw ñu dynamique parce que nawetaan moom ku koy jiite di nga dynamique terrain yaa fay jiitu ñun pratiquement il arrive des jours yoo xam ne du ñu añee sax duñu añ ci yoon bi la ñuy fekk et tout neexul voilà match bu amee 15 heures sa famille aussi dinañ dégg lu ne parce que ñun ñii ci jaar dégg nañ lu ne mais nag ba ñu koy dégg aussi ñun dañ doon demee par amour parce que dafa am yaakaar boo xam ne ay nit ñoo ko amoon ci ñun te Bamba bétonuma
moo gën ay millions. parce que ay nit bu ñu yaakaaree ci yow nga def la ñu yaakaaroon ci yow dañ naan bétonuma xamoon naa ne nii la koy defee te loolu moo tax ay millions. donc di conseiller waat ñooñu aussi pour que ñuy jëlale di muñ. voilà. ak liggéey bi ñu war a liggéey nag concernant stade bi avec yooyu noonu. waaw parce que ñun mën naa ne en cours de mandat peut-être amoon nañu yeneen vision yu ñu gisoon ci terrain bi pas plus tard que hier rek maa ngi ciy waxtaan ak le nouveau président tey boo xoolee dama ciy profité pour di remercier au passage aussi équipe municipale bi donc di jaarale ci remerciement boobu di ci jiital le président de la commission jeunesse sport et loisirs Assane Ndiaye nga xam ne ren ji pratiquement bu ñu amul benn jafe-jafe entre la zone et la mairie c'est grâce à lui donc moom moo doon nekk médiation entre ñun ak mairie bi ci côté réalisation yi ba ci grille de protection bale ñu defal sax ba ci final bi et tout moom moo ko doon moo nekkoon intermédiaire bi quoi donc di leen ci remercier bu baax a baax parce que accompagner nañ ñu peut-être des na parce que tey boo demee grille de protection ba du qualité xam naa ne buñ ci footballaatee déwén mu yàqu donc tey zone bi fonds yi nga xam ne dañu koy dajale di ko économiser mën nañu ci ndànka ñu ciy réaliser grille avec des fers là yoo xam ne du mën a yàqu du gaaw a yàqu autant pour moi tey war nañu ubbiwaat beneen porte parce que terrain bu bëggee nekk benn porte rek bu mag rek kenn xamul parce que nawetaan dafa bari violence te bu fekkee ne violence bu amee ñëpp daw aw ci benn buntu bu boobaa du sotti war nañu fa tabax aussi benn bureau boo xam ne vraiment arbitre bu ñu ñëwee ak officiers yi foofu la ñuy teg seeni bagage et tout foofu la ñuy denc matériel yi zone bi et tout aussi loolu yëpp ay réalisation la yoo xam ne ñu ngi koy xaar ci le nouveau bureau. benn zone wala benn zone boobu. non benn zone moo am ngoy bien vrai que nag mën naa ne zone bi ëpp ay ASC dans le département de Bambey zone 8 ngoy la. parce que parfois da ngay dem ba 17 ASC. parce que ngoy dafa yaatu. 17 ASC ci benn zone. moo tax aussi day nekk charge bu lourd ci zone bi moo tax bu ñu démarré wut nawetaan à temps rek day metti pour ñu terminer à temps te mos nañu arrivé en 2022 xam nga nawetaan dafa jaxasoo woon année boobu parce que dafa amoon problème entre les arbitres ak waa ONCAV donc boobu pratiquement ñun dañu démarré 2 jours 3 journées école ubbi man maa ngi doon servir Taïf dama doon def nawet chaque week-end may ñëw pour couvrir nawetaan yi et tout te c'était très difficile parce que loola tey bu fekkoon ne dama ko bëgg di jëlee ci fond wu zone bi xam naa ne lii du ma ko dese dañ ko doon def nag avec notre propre argent parce que aussi bëggoon nañu bu ñu terminer mandat bi ñu bàyyi le bureau bii ñëw benn fond bu dëgër boo xam ne vraiment dina mën a dérouler nawetaanam te du xaar subvention parce que am na année boo xam ne ngoy deful nawetaan parce que subvention dafa yéex a génn waaw donc loolu aussi bokkoon ci défi yi nga xam ne dañ ko doon relever. kon gars yi su ko defee je pense que ni question yi ñu woon a posé pour leeral bilan bi nga xamante ni dans les 4 ans Mamadou Gningue moom moo ko yoroon fee ci Ngoy di zone 8 daanaka wax nañ lépp su ko defee wala ñuy tënk émission bi dañ koy bàyyi mu daal di joxe nuyuwaat joxe dernier kàddoom si ñi nga xamante ni ñooy si suñu chaîne bi di Bambey News TV. voilà Bamba di remercier waat encore une fois waa Bambey News yëpp ak téléspectateurs yi di remercier aussi je peux dire toute la population de Ngoy surtout aussi la jeunesse sportive bi nga xam ne ñoom ñoo amoon yaakaar ci Mamadou Gningue ba porté ko woon à la tête de la zone 8 de Ngoy mu def fa 4 ans di remercier aussi bu baax a baax bureau bi nga xam ne dama doon liggéey ak ñoom vraiment aussi ñu accompagner ba ñu mën a am résultat bu mel nii di remercier aussi sama xarit yi ak sama am di jam yi nga xam ne saa yu ma jógee muy guddi muy bëccëg ñu jóg xaaruñu ku leen jox dara mais sama réussite rek la ñuy gis ñooñu moom dama naan leen mention spéciale parce que lépp lu ma son li ñu son moo ko opté kenn gisu leen kenn déggu leen kenn xamu leen donc di jaajëfal ñëpp di remercier ñëpp di la remercier encore une fois di ñaan aussi Bambey News dem ba nekk télé bu mag a mag yàlla mën na ko yàlla na ko def merci beaucoup. kon gars yi su ko defee ñu daal di leen jox di daje ba beneen yoon ci seen bi di Bambey News TV.
maa ngi lay ziar bu baax. maa ngi lépp jàmm. alhamdulilah ñu ngi ziar bu baax a baax. waaye jàmm bu baax. nam naa la. alhamdulilah ñu Fall Ndiéguène ñu ngi lay ziar bu baax. waaye yow moom takku nga di. ah wallaay jëm ca ndigal la rek. ndigal lan ñëw. ndigal li sëriñ bi joxe. jëm ci lan mooy benn murit bu ne. nga joxe saako ciment ci jumaa ji. jumaa ji Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe ndigal loolee nag laa dégg ko wër sama saako ciment man nii. est-ce que kon yow xaar ma. man loolu dégguma ko woon fenn. waaye xaaral ma léegi ma dem wuti saako ciment rek ñëw ñu ànd ñu daal di ànd. déet taxawal kooku sëñ Massamba ñu ngi lay ziar bu baax. sant borom Tuubaa baax a baax a baax. bàyyi nga jàmm rek Massamba ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax. alhamdulilah walaay moom laa dégg léegi nii moom laa bëgg a dawal léegi rek jënd saako ciment ñëw jox ko sama waa ji muy lan xool 78 ngay def 176 waaw 49 49 am na orange am na wéer njëgu ci def dina lekk si njëgu saako ciment bi nga ciy tàbbal rek loolu dong la maa la ko xamal bu ko defee passage rek tabbi ci ndigalu sëriñ ah kon baax na dimbali ma waxaal ma numéro bi kon 78 ngay def waaw 176 waaw 49 49 jërëjëf sëñ Massamba am na leneen lu des nag baax a baax benn murit bu ne waaw joxe ñaar téeméer weer wu ne weer wu nekk junniy murit la ci sëriñ bi soxla bu ko mënee ëpp it ñu jël ñooñu daa nga koy dajale ñu yokk ko wala benn numéro bi la numéro bi Massamba wax moom ci lañ koy dugal waaw ci lañ koy def jërëjëf murit sant naa bu baax jërë ngeen jëf jërëjëf maa ngi yóbbu sama jërëjëf waay jërëjëf maa ngi lay ziar bu baax te ñu baa ngeen jàmm maa ngi sant bu baax alhamdulilah maa ngi jégalu nag maa lay sonal de ah man de yóbbu naa sama saako ciment ba daa am lu ma la fàttee laaj waaw ba xam jumaa ji yow jumaa ji ca Touba la wala bu Bambey bi ngay wax déedéet jumaa ji Bambey ji sëñ Muntaxa jox ko sëñ Abdou Hakim ne ko mbooleem Bambey ak li ko wër waaw jumaa ji doon kuule fa lay passé waaw bi ñu doon kuule fii ci Bambey ci kër Sakura wax nga dëgg wax nga dëgg boobu la ñuy wax benn murit bu ne waaw joxe saakub ciment dëgg la weer wu ne junniy murit dëgg la benn murit bu ne joxe ñaar téeméer dëgg boo ko mënee sax yow waaw nga joxeel sa ñaari waajur c'est sama njaboot loolu lay def sax waaw kay noonu rek lay def noonu dong la demee yaaram waaw kay jërëjëf loolu ma leerutoon noonu laa bëggoon leer jërëjëf sëñ Bambey waaw kay jërëjëf baax a baax jërëjëf murit jërëjëf jërëjëf Tawfekh jërëjëf